mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen deuxième partie histoire ndaw si gis ngeen démb fi nga xamante ne fa laa koy yemale mooy moment bi nga xamee ne papaam gaañu na ba mu ñibbi ci kër gi ba yàlla def nag 40 jours yi passé mu toog après jëkkër ji ñëw jël si ko mu ne ko nag léegi may ma baat wala ma daal di lay weeje xamal ne daal nit ñi yow sa wàllu bopp yaa am jafe-jafe ndax nekk na nit koo xamante ne du daal di jot boppam. gis ngeen ba jëkkër ji xamee ne kat su deful li mu bëgg mun na koo daal di weeje jëkkër ji daal di koy wutloo seede mu may ko baat bi mu ko mayee baat nag ci la daal di demee jëli ay bagage am gis ngeen bàjjanam bi nga xamante ne ku sës ci moom la li mu ko doon wax naan ko ay yéex ngaa dem ak sa moroom dina fi ñëw daal di jur kër gi ba mu fees moom it mu daal di leen xamal ne moom daal dem na nañu takkal jëkkëram ji tey jabar li ci des mooy baal na leen àq bépp wax buñ ko mës a wax amalu leen a benn rànkiñe waaye moom daal dem na yoonam sëy bi yem na fi bi mu demee ba nga xamante ne toog na ci wetu yaayam ba yàlla daal di dogal yaayam daal di summi bi nga xamee ne yaayam summi na moom xale bu jigéen bi nag ki nga xam ne moo indi histoire bi nee na ci la bàjjanam bi daal di commencé jóg naka di wuti liggéey nee na bàjjanam bi wut liggéey ba yàlla def mu am liggéey ca fam doon liggéeyee nag fa la daal di xamante ak benn waay nee na bi bàjjanam bi xamante ak benn waay ca fam doon liggéeyee nee na yàlla def mook waa ji ñu gisante daal di bëggante waa ji commencé di ko doxaan ba yàlla def ñoom ñaar ñu waxtaan ba déggoo commencé di génn nee na bàjjanam bi di génn ak waajooju di génn ak waajooju ba yàlla def seen relation am 1 an bi nga xamee ne seen relation am na 1 an nee na bàjjan bi jékki-jékki di amee feebaru naq yuy metti nee na naq bi di metti mu koy jàmbat nee na naq bi bàjjan bi di jàmbat naq buy metti après di ko wax yaayam nee na benn jour yaayam ne ko waaye yow diw chaque jour nga jàmbatal ma naq buy metti comme ça naq bi day metti doo dem hôpital nga vérifier ba xam lan mooy metti sa naq bi nee na nag ci la bàjjanam bi demee hôpital bi mu demee hôpital daal di gisanteeg benn sage-femme pour mu xoolal ko lan mooy metti naq bi ne sage-femme bi xoolal ko daal ne ko yow de dangaa ëmb ba am ak 4 mois nee na bi nga xamee ne sage-femme bi wax na bàjjan bi dangaa ëmb ba am 4 mois nee na bàjjan bi reetaan ne ko man ak ëmb man mi nga xam ne sëy naa 17 ans aw ma doom ba divorcé may ëmb te ma am actuellement nii may waxee yow maa ngi ci 38 ans nee na sage-femme bi ne ko loo foog 38 ans du am doom ça dépend ci nit ñi rek am na ñoo xam ne sax dañuy am 50 ans am doom mais 38 ans day am doom en tout cas daal dangaa ëmb te it le fait que nga sëy 17 ans amoo doom aussi signifié wul que ne yow mënoo am doom actuellement nii daal yaa ngi ci 4 mois nee na nag bi nga xamee ne mi ngi ci 4 mois nee na mu daal di jaaxle daal ne ay waay nee na bàjjen bi daal ne ay waay man mii ma sëy 17 ans aw ma doom ma daal di tas ñu may ëmbal ak mag mu toll ni man waa man lii fan laa koy waxi jee waaye nee na n'empêche que bàjjen bi daal di dem a toog ak yaayam daal ne ko yow yaay man daal ndekete li may jàmbat naq buy metti yëpp ndekete dama ëmb ba am 4 mois te li ma ci jaaxal maa ngi doon gis sama ay règle des fois nag day am gis nga ay grossesse yoo xamante ne da ngay faral di gis règle mais nag règle yi du bëri maanaam doo mën a comprendre daal ndax yow mii dangaa ëmb wala ëmboo nee na yaay ji daal ne ko waaye yow mag mu toll ni yow nga ëmb te xamoo ne ëmboo nee na ba mu yàgg yaay ji ne ko wax nga dëgg de parce que nag wax dëgg fa yàlla musoo ëmb moo tax boo ëmbee mun nga koo bañ a gaaw a xam nee na yaay ji ne ko ay diw yow nga sëy 17 ans amoo doom nga daal di tas ñu daal di lay ëmbal lii moom foo koy waxi jee jëf ji doy na waar de léegi nag nan la ñuy régler situation bi noonu yaay ji daane ko te yow sax kan moo la war a ëmbal nee na mu daane yaay ji yaa ngi fàttaliku diw mi fi doon ñëw di ma seet si wax dëgg fa yàlla nag ba ma tasee ba tey sekkuma fee kenn ku dul moom kon su ma ëmbee moom moo ma war a ëmbal nee na bi nga xamee ne bàjjan bi wax na loolu yaayam nee na yaayam daane ko diw moomu du xale de diw moomu kilifa la de léegi nag comme nee nga moom rek moo la ëmbal ndax sekkoo kenn ku dul moom demal nga waxtaan ak moom balaa yëfi di jëm kaw ndax lii moom xaw naa yéeme trop nag wax dëgg fa yàlla sëy 17 ans amoo doom nga tas ñu daal di lay ëmbal à l'âge de 38 ans loolu moom xaw na doy waar ndax ndaw si nee na bi muy dugg ci sëy boobu papaam doon ko dëj boobu amagul sax 20 ans ndax ñoom dañoo bokk ci famille boo xamante ne doo am 20 ans boo amee ay 17 ans jëm kaw rek dañ lay daal di muur duñu xaar nga am 20 ans
nee na nag yàlla def yaaji ne ko léegi comme diw kilifa la demal nga waxtaan ak moom kilifa la nag xaw ma ndax dina nangu ëmb bi wala déet te nee na bàjjanam bi nga xamee ne mook waaji ñu ngi doon génn pour bañ déception bi ko daloon ca sëyam bu njëkk ba dal ko nee na bàjjan bi dafa wax waaji ne ko man de dama sëy 17 ans aw ma doom mbaa yow tamit bu fekkee danga maa bëgg a takk bu ñu sëyee aw ma doom doo ma ko reproché nee na waaji tontu woon ko ni ko man duma toppee jigéen ay am doom ndax nag doom bénéfice la ci sëy waaye nag bu fekkee yàlla dogalu ko aussi duma ko reprocher benn jigéen ne bi nga xamee ne waa ji waxoon na ko loolu ba ëmb bi am ba mu waxtaan ceeg yaayam ne ko demal comme kilifa la nga wax ak moom kilifa la de est-ce que dina nangu ëmbal ak ñu koy jiiñ ay ëmb nee na xale bu jigéen bi daal di sangu ba set sol ay yéreem daal di jubal kër waa ji bi mu jubalee kër waa ji daa di koy nuyu ne ko diw dama laa soxla woon nee na waa ji daa di koy dalal toog nee na mu daan ne waa ji man de tey wax dëgg fa yàlla soxla bu doy waar moo ma fi indi tey nag ñëwuma fi en tant que relation man ak yow waaye dama fee ñëw pour bëggoon ñu waxtaan sérieusement nee na waa ji ne ko maa ngi lay déglu lan moo xew yow moom tey sa kanam gi diis na di wax ma lan moo xew nee na bàjjen bi daa di ni ko man de damaa xëyoon dem hôpital ndax fan yii yëpp sama naq bi day metti waaye ba ma demee daal sage-femme bi daf ne ma damaa ëmb ba am a 4 weer nee na bi nga xamee ne bàjjen bi yëkkati na kàddu bi ne damaa ëmb ba am 4 weer nee na waa ji daal di mel ni ku tiit ba barastiku ba nara daanu nee na bàjjenam bi daal ne waa ji waa lan ngay tiit nii nee na bi nga xamee ne waa ji tiit na ba barastiku ba mel ni ku nara daanu ba pare nee na après waa ji sëgg commencé di jooy nee na bàjjanam bi daal di tiit daan ne waa ji waaw jooy lan ngay jooy yow man mi jigéen ñu ëmbal ma te ma sëy ba tas sëy 17 ans aw ma doom ma am 38 ans ñu ëmbal ma man maa waroon a jooy kay waaye du yow mi góor lan ngay jooy nee na waa ji ne ko li may jooy man maa ko xam nee na waa ji continuer di jooy mu daal di jóg duyal waa ji ndox may ko mu naan ba waa ji dal nee na bi nga xamee ne waa ji jooy na ba dal ba pare nee na waa ji ne ko li may jooy ñaari mbir laay jooy nee na mu ne waa ji ñaari mbir yu jëmee nan nee na waa ji ne ko benn bi am naa naqar am gàcce parce que nag maa ngi ci sama 53 ans nekk kilifa wax dëgg fa yàlla waruñu ma woon a jiiñ ay ëmbal loolu moom gàcce la rus naa ci torop loolu mooy sama première jooy ndax góor gu am 58 ans moom waroon naa rusa ëmbal loolu ruslu na torop loolu mooy sama première jooy nee na ndaw si ne ko léegi luy sa deuxième jooy nee na mu ne ko sama deuxième jooy mooy man ak sama soxna sëy nañu 25 ans mënuñoo am doom tey nga ñëw nga daal di may wax ne danga ëmb sama doom loolu nag tamit mbégte la ci benn côté looloo tax may jooy nee na waa ji tegal ko ci ne ko sama jabar sëy nañu 25 ans amul doom mais musuma ko reprocher lu tax musuma ko reprocher sëy doom bénéfice la ci waaye bu si amul aussi doo ko reprocher ndaw si parce que amaana mun na nekk ci yow nee na waa ji ne ko man nag fu ne faju naa fa sama jabar fu ne faju na fa amuñu doom kon bu fekkee ne yow la yàlla dogal tey nga daal di ëmb sama doom doonte teguñu ko ci yoon waaye nag bànneex laa ci am ma ne ko cay mbiru yàlla moo yéeme wala ku sëy 17 ans rek amul doom walal ma lii rek nee na waa ji ne ko léegi daal comme yàlla def na ëmb nga bien vrai que nag gàcce bi rek mooy 53 ans yi ma am ba pare mu may dal waaye amul problème léegi comme ëmb nga sama doom te man musuma am doom ci sama dundu léegi dama bëgg liggéey yi nga doon liggéey yépp nga bàyyi ko te nga xam ne bis ni ki tey lépp loo xamante ne soxla nga ko rek man maa koy jël en charge nee na bàjjen bi daal di tontu waa ji ne ko déedéet ëmb kese nga bëgg maa tere liggéey non bàyyi ma eggale sama liggéey nee na waa ji ne ko déedéet doom ji xalaatuma nga koy ëmb di liggéey toogal seen kër lépp loo xamante ne soxla nga ko rek man dinaa ci taxaw ndax wax dëgg fa yàlla nag lii dama kaa yaakaaratul woon ci àddina nee na mu daal di d'accord ak waa ji nag ne ko waaye léegi danga may ma waxtaan ak sama ay mbokk ndax nee na waa ji saalum la nee na bi ko waa ji ne may ma waxtaan ak sama ay mbokk nee na après moom it mu daal di ñibbi toog seen kër jàpp njàmburam nee na mu jékki-jékki benn bis rek ba gis benn délégation bu ñëw seet si ko ñetti jigéen ak ñaari xale yu góor nee na nag ñetti jigéen ñi kenn ki jabaru waa ji la keneen ki rakkam bu jigéen keneen ki magam bu jigéen ñaari xale yu góor yi ay doom bi bàyyi waaji lañu nee na bi ñu egsee daal di nuyoo bi ñu nuyoowee mu bàjjanam bi dalal leen bi mu leen dalalee nee na ñu daal ne ko ñun de suñu ay tànk li ñu fi indi mooy xibaar bi ñu dégg ndax diw
suñu mag la gis nga kii nii toog mooy aawoom sëy nañu 25 ans amuñu doom wax dëgg fa yàlla moo tax bi ñu déggee ne yéen ñaar ndogal dog na seen diggante donte nag wax dëgg fa yàlla ni mu amee rafetul waaye nag gëmewuñ ko parce que nag diw wax dëgg fa yàlla sama yaay mu nga ca kër ga dafa màgget ba xoba daas waaye tout le temps lenn rek la doon wax mooy li ma nakari ci àddina rek mooy dinaa dund ba dee te duma gis doom bu diw léegi nag comme yàlla def na donte ni doom ju ñëwee bu ñu sañoon du ñu ñëwee waaye comme nii la ko yàlla dogalee suñu yaay au moins dina gis doom bu diw xëy yàlla mun na def mu fekke juddu xale bi ba gis doom bu diw te loolu rek moo nekkoon mbébétam nee na nag kii di aawo bi tamit daal di yëkkati ay kàddu daan ne ko soxna si man de li ma defal nii sax xamoo ko ndax sama jëkkër bi nga xamee ne sëy nañu des années awma doom amul nu ma deful pour na takk deuxième femme xëy na bu takkee deuxième femme dina am doom mais sama jëkkër dafa lànkoon ne du takk deuxième femme yow nag xaw ma lu yàlla def rek ba mu gis la ba bëgg la ba sekk ak yow ba lii lépp daal ci am waaye lu ci mënti nekk rek ak nu doom ji mënti juddoo ñun moom bëgg nañu parce que nag diw wax dëgg fa yàlla dem na ba am âge bi xalaatul woon ne dina am doom kon nag wax dëgg fa yàlla gëmewuñ ko nee na nag yàlla daal di def ñooñu daal di waxtaan daal ne léegi daal waxtaan teel na waaye daal comme ëmb bi am na ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla daal di mottali lépp ba xale bi ñëw juddoog jàmm bu ñëwee ba juddoog jàmm incha allah lépp luñ ci war rek dinañ ko ci def nee na nag waa ji depuis jour boobu waa ji def li nga xamante ne loolu la waxoon chaque fin du mois waa ji wàcceel ko ravitaillement plein lépp lu mu soxla moog yaayam waa ji wàcce ko nee na ba pare teg ci su waree dem visite waa ji day dawal otom ba seen buntu kër ñëw jël ko yóbbu ko hôpital ñu visiter ko bépp ordonnance buñ ko bindal nee na yàlla def waa ji da koy daal di jënd daraam du manqué nee na ñu dëkkee noonu ba yàlla daal di def nag doom ji daal di juddu bi nga xamee ne doom ji daal di nay juddu nee na waa ji daal di ñëwaat ànd ak délégation bi ñu ñëwee ñu daal di waxtaan ñu ne léegi daal dañuy ñëw wat seen liir rek daal di tudd comme nag affaire yi ni mu demee donte doy na waar ba tax na du ñu mën a siiwal yëf yi waaye daal dina ñëw tudd seen doom bu ñu tuddee seen doom ba ñeen fukki guddi yi mot bu ñeen fukki guddi yi motee dinañ ñëw ñu daal di ngénte bu ñu ngéntee defaale ko céet ñu may leen jabar ñu daal di koy yóbbu mu sëyi nee na bi nga xamee ne ñëw nañu daal di fay waxtaan loolu léegi nag liy ñuul ci soo bi mooy ndekete yoo waa ji tëgg la ndax lu indi tëgg la magu xale bu góor bi nga xamante ne moo jur magu xale bu jigéen bi nga xamante ne moo jur ki indi nettali bi daal di laajte ñu daal di koy wax sant bi nga xam ne moom la ñu sant xam nga nag Sénégal am na sant yoo xamante ne boo ko waxee automatiquement rek gars yi dañ naan tëgg la nee na effectivement ñu nekk xale bu waa ji nekk tëgg nee na nag bàjjanam bi moom xale bu jigéen bi indi nettali bi papaam daa di ne comme kii ko ëmbal tëgg la daan ne bàjjanam bi yow daal kii duñ la ko may wax dëgg fa yàlla comme yow teggi nga samay waxi papa sama papa teg na la ci sëy bàyyi nga ba mu gaañu nga jóge ca sëy ba yàlla daal di def nga dem sekk ak tëgg ba mu ëmbal la waxi takk moom du fi am léegi daal seen doom la ñoo ko jur su leen neexee bu ñeen fukki guddi yi matee ñu ñëw ngénte seen ngénte bu ñu ngéntee seen ngénte après ñu daal di dem te seen doom su feree ñu daal di koy jël daal di koy yóbbu nee na nag xale bu jigéen bi indi nettali bi nee na bi papaam yëkkatee kàddu yooyu wax ko nee na yaayam daal di tontu papaam ne ko yow sa rakk ji nga naan doo ko maye te ñi nga naan ay tëgg la ñu am fi doom ba pare léegi nooy def ak doom ji nee na mu daan ne waa am nañ fi doom ba pare nañu daal di jël seen doom ñu daal di yóbbu nee na nag bàjjanam bi mu déggee wax yooyu ci la waxee papaam ne ko xam nga lu ma lay yëgal gis nga kii nii nga naan tëgg la ak du tëgg man moom laay sëyal bu ñeen fukki guddi yu motee bu ñëwee di ma takk damay sëy ak moom ndax yow xam naa sama papa ni mu fi nekkee woon noonu nga bëgg a nekkee continuer ko ci kër gi ndax si yéen a ngi nii ba ma duggee ci sëy bi nga xamante ne fa la ma sama papa tegoon coono bu dul coono jinne daj naa ko fa te su ma musaane ñëw di leen jooytu coono ga ma fay daj daawu leen ma faale daawu leen ma toppatoo ma sonn fa bay bëgg a dee léegi kii man ak moom lii la yàlla dogal suñ diggante bëgg na maa takk nga naan sëy bi du am léegi sax nag xam nga wax ji lan la dëgg la nag weddiw ma sama mag nga sama papa gaañu na yow yaay kilifa kër gi mais bul fàtte ne dama sëy ba tas mun naa maye sama bopp soo ma mayewul dinaa maye sama bopp nee na mag ji ne ko mu ne ko waa baax na nee na ndaw si xool xam ne mag ji caaxaanul fas yéene wu koo maye
nee na naka ci la bàjjanam bi daal di demee ci benn ndijaayam bu bokk ak yaayam benn papa nee na mu dem expliquer ko ndijaay ji daan ne ko diw de nee na bu diw ñeent fukki guddi yi jotee bu diw ñëwee duma ko may nee na ndijaay ji daal di koy laaj ne ko diw jullit la nee na mu ne ko ah ndijaay jullit la kay nee na mu daal ne ko waa baax na comme nag wax dëgg fa yàlla loo xam ne alxuraan waxu ko alxuraan waxul tëgg ak géer waxul géwél ak géer alxuraan lenn la wax jullit ak moroomu jullitam léegi baax na bu ñeent fukki guddi yi jotee bu ñu ñëwee di ngénte si ba heure takk bi wala bu ñu ñëwee di waxtaan si wooma man sa ndijaay dinaa la maye ma ne ko ca cey ñu naan kafe nee na yàlla def laata ñeent fukki guddi yi di mot ki nga xamante ne mooy waa ji mu amal doom daa di ñëw ànd ak délégation indil ko lépp loo xamante ne moo di warugal loo xamante ne bu ñeent fukki guddi yi motee dina ci mën a préparer wu lépp loo xamante ne séet dina ko soxla dina ci mën a préparer wu pour xew-xewam nee na après yàlla def waa ji dem toog ba ñeent fukki guddi yu mot bi ñeent fukki guddi yu jotee ñu daal di ñëw waxtaan nee na bi ñu ñëwee nag magam bu góor bi daal di delloo buum ca mboy mboy bi daan ne waa ji yow daal doom nga fi am mais amee luñ la jabar wax dëgg fa yàlla kii duñ ko may beneen xeet ndax ñun suñu xeet kenn du ko rax nee na nag bàjjan bi nag daal di xam ne magam ji ba tey fa mu téye woon mi ngi fa téye nee na bàjjan bi daal di jóg carrément daan ne mag ji soo ma mayewul man dinaa maye sama bopp d'ailleurs sax wax naa ko sama ndijaay ba pare moom mooy ñëw daal di may maye nee na mag jugóo ji daan ne ko waa baax na nee na nag ba yàlla def jouru ñeent fukki guddi ba mu motee ba ñu jàpp jour bi ñuy ngénte seen doom nee na ñu daal di ñëw daal di koy ngénte lu rëy rëy nee na tàntu koñ ba koñ ndax nag dañoo programmé woon takk gi ci ngoon gi ne bi nga xamee ne tànt nañu koñ ba koñ daal di rey seeni nag ak seeni xar xewal ko daal xew bu rëy nee na ba yàlla def tàkkusaan di waaj a jot ndijaayam bi mu waxoon affaire bi daal di ñëw bi nga xamee ne ndijaay ji ñëw na daal di laajte daan ne ana ñuy maye ana ñuy ñaan si nee na ñu daan ne ko ñuy ñaan see ngi nii nee na ndijaay ji ne leen man maay maye ana imaam bi na maye nee na yàlla def ndijaay ji daal di koy maye ca tàkkusaan boobee bi nga xamee ne ndijaay ji maye na ko ñu daal di xew seen xew ba guddi bi nga xamee ne guddi jot na ñu daal di koy teg ci ëtt bi fas yéene koo muur mu dem sëy kër jëkkëram nee na magam ju góor ji mu bokkal papa te ci nga xamante ne doomam moo indi histoire bi nee na magam bu góor bi daal ni ko diw nag yaa ngi nii ñu lay muur ngay dem sëy wax naa la bu ci dugg teggi nga samay wax yow xam nga ne danga jëw sama papa ndax sama papa xam nga ne làkku rek moo tax mu dëj la ci sëy nga fexe ba tas sëy boobu ñëw fi ba gis nga li xew-xew tey ñu ngi nii di la muur nga sëy tere naa la bañ nga waaye nag na la leer ne kër gi dootoo fi tegati sa tànk sëy bii ngay dugg demal lépp loo fa gis nanga ko muñ lépp loo fa gis nanga fa toog ndax kër gi moom pare nga fi dootoo fi tegati sa tànk sama papa mi nga jëw nag xam nga ne jëw nga ko waaye bu guddeewul woon àll xam nga ne fii ngay dem ñu la fay sëy ba nga jëkkoon na ne doo fa génn sax bay dem naan dañ lay muur ngay sëyi feneen nee na nag bi nga xamee ne mag ji wax na ko loolu mu daal di tenir li ko mag ji wax mu bàyyi noonu nee na yàlla def ñu daal di koy muur ci guddi gi mu dem sëyi bi mu demee sëyi nee na yàlla def mu ñëw fekk fa néeg bu ne muut chambre à coucher bu toll ni innal manaay la comme maanaam lañ ko xañoon fee mu ñëw fekk fa lu ko gën a am classe lu ko gën a rafet lu ko gën a jekk tarkalla macha allah nee na néegam bi nag rëy na rëy goo xamante ne am ponkalum salle de bain wam macha allah nee na ba mu egsee mu toog ca sëy ba yàlla def doom jooju daal di fer nee na bi nga xamee ne doom ji fer na nee na yàlla def mu daal di bàjjanam bi ëmbaat nee na bi nga xamee ne bàjjan bi ëmbaat na cette fois-ci bàjjan bi daal di ëmb ay seex yu góor nee na bi bàjjan bi ëmbee ay seex yu góor nekk fa ba yàlla muccal ko mu nàmpal seex yu góor yooyu ba seex yu góor yi fer nee na bàjjan bi daal ciy tegaat beneen doom bu jigéen nee na actuellement nii muy wax ak ñun bàjjan bi am na ñeenti doom maanaam ki mu njëkk a am ak seex yi ak ku jigéen ki nee na imagineel rek nit ku sëy 17 ans amul doom te actuellement nii muy wax ak ñun am na ñeenti doom nee na nga xam ne yàlla rek mooy buur nee na nag bàjjen bi wax dëgg fa yàlla actuellement nii ca sëy ba dafa am jàmm ba nga xamante ne ndax kii di wujjam bi doomam yi kii di wujjam bi doomam yi mu jur wujjam bi moo leen di toppatoo moo leen di sang moo leen di boot nee na dem naa dem sax ba xale yi wujjam bi la ñu gën a takk ko moom nee na ñu may ko jàmm goro yeeg njëkk yi ñëpp ñoo ko bëgg ndeysaan nee na waa koñ ba nag
ñëpp ko bëgg lu waral waa koñ bi ñëpp bëgg ko. nee na nag xel mi daal di dem ca sëyu mbokk ga mu doon sëy nga xam ne dañ ko doon gaaruwaale ndax amul doom waa koñ boobu tamit dema dem ba di ko gaaruwaale ndax amul doom. nee na fii nag c'est tout à fait le contraire mu ñëw sëy si fii waa kër gi bëgg ko, jëkkër ji bëgg ko, wujj bi bëgg ko, di toppatoo doom yi di sang di boot, njëkk yeeg ñëpp daal di koy bëgg ak goro yi. nee na ba waa koñ ba sax ndeysaan daal di koy bëggaale. nee na mu nekk daal ñaari affaire yoo xamante ne ñaari affaire yu bokkul yoon la, maanaam sëy na ci ay mbokkam ñu toroxal ko, tey ay jàmbur lépp luñ ko ay mbokkam xañoon tey ay jàmbur ñoo ko daal di teralee bëgg ko lool ndax ñeenti doom yi nga xamante ne am na ko fa. nee na nag wax dëgg fa yàlla actuellement nii bàjjen bi ca sëyam ba neex na trop, mi ngi sant yàlla bu baax a baax. waaye moom xale bu jigéen bi nga xamante ne moo daal di indi nettali bàjjenam bi, nee na lan moo waral mu daal di indi nettali bàjjenam bi ndax nee na actuellement nii bàjjen bi mu nga ca sëy ba inspa nii du teg tànk nag fi nga xamante ne moo di kër yaayam. ndax lu tax du fa teg tànk, moom xale bu jigéen bi indi nettali bi papaam moo menacé woon bàjjen bi ne ko bu fi ñëw. waaye nee na bàjjen bi ñëwu fa, mais chaque fin du mois day yónnee yaayam xaalis di ko defal lépp loo xamante ne loolu la yaayam bëgg. nee na nag jamono di dox a dox di dox ba moom xale bu jigéen bi indi nettali bi léegi nee na papaam ak waa kër ga yépp lépp lu ñuy décider dañuy woo bàjjenam bi di ko laaj xalaat. nee na lépp loo xamante ne aussi dañ koy décider ci kër gi dañuy woo jëkkëru bàjjanam bi ba jëkkëru bàjjanam bi ñëw ñu daal di décider ndoog moom ensemble. nee na li ko jaaxal nag mooy papaam da doon wax ne sëy bi du am, bàjjanam bi jëw na seen papa ba dem sëy ak tëgg, te léegi kat li ko jaaxal mooy lépp lu ñuy décider rek jëkkëru bàjjanam bi la ñuy woo mu daal di ñëw pour décider ak ñoom. ma ne ko xale bu jigéen bi bul jaaxle, xaalis kay moom lu mu bokkal yoon daal di koy gañe, amul sax ma dem te ñëw. waaye xale bu jigéen bi nga xamante ne moo jottali histoire bàjjanam bi li war a tax mu indi histoire bàjjanam bi lenn rek la, ndax nee na actuellement nii moom ci boppam jaaxle moo tax mu daal di leen di raconter histoire bàjjanam bi pour ngeen ko trouver ko ci solution ci lii mu leen di waaj a wax. xam nga bàjjanam bi kër ga mu njëkkoon di sëy ñoom ñëpp ay mbokk lañu, te ñoom famille bi ñu bokk ñoom ñëpp seen biir la ñuy sëyante. bàjjanam bi nag gis ngeen bi papaam di dund nangul woon mu génn ca sëy ba, bi papaam gaañoo la ca génn ba dajeeg waa ji ba yàlla def moog waa ji ñu sëy ba am ñeenti doom. ba tey waa ji mooy décider mooy def lépp lu xew ci seen kër ga. moom xale bu jigéen bi indi nettali bi nee na nag bàjjanam kër gam doon sëy wujju peccoor gam ba mu fa fekk mooy xam nga wax naa leen ci njalbeen histoire gi bàjjanam bi ba muy sëyi ca kër googu taawu goro yi maanaam ka fa njëkk a nekk goro fekk na kooku am ñetti doom. nee na wujju peccoor gu bàjjanam boobu nag nga xam ne moo jiitu ca kër ga te bàjjanam ba muy sëy si fekk mu am ñetti doom. nee na kooku kenn ci doomam yi moo màgg ba toll ci takk jabar. nee na nag bi nga xamee ne toll na ci takk jabar nee na xale bu góor bi daa di ñëw ci seen kër. moom xale bu jigéen bi jottali histoire bi moom la xale bu góor bi bëgg pour takk ko soxna. ma ne ko ca cey guuxaat tuuti kafe. nee na nag wujju peccoor ga bàjjanam boobu kenn ci doomam yi màgg ba toll ci takk soxna moo ñëw daa di koy bëgg moom xale bu jigéen bi nga xamante ne moo jottali histoire bi Soda Marème jottali ñu ko. te xale bu jigéen bi nee na moom mi ngi toll ci 17 ans. nee na nag bi nga xamee ne wujju peccoor ga bàjjanam bi doomam yi ki ci toll ci takk soxna moom la visé pour takk ko. nee na papaam daal di ne ko dama lay may doomu diw ba nga dem sëyi fa. moom xale bu jigéen bi nag nee na bi nga xamee ne papa ji wax na loolu nee na yaayam dane papaam yow sa rakk bu jigéen bi kër googu la doon sëy ñu sonal ko fa guddi sonal ko fa bëccëg ba mu jóge fa ba gis nga tey yàlla may na ko beneen jëkkër ba am na fa njaboot. léegi yow nga bëgg a jël sama doom ji nga dem maye ko fi bàjjanam doon sëy te ñu sonaloon ko fa, te wujju peccoor gaam boobu nga bëgg a may doomam sama doom ji wujju peccoor gaam boobu ci ñu ko sonaloon la bokk, ci ñi ko doon gaaruwaale naan amul doom la bokk. nee na nag papaam daal di tontu yaayam daan ne ko diw lim fa amul woon doom moo tax ñu sonal ko, waaye bu fa amoon doom kenn du ko sonal. nee na nag yaayam daal di tontu papaam ni ko kan moo la wax diw tamit bu fa demee dina am doom, mbaa bu fa demee bu amul doom duñ ko sonal, te bu dee diw dafa doonu bàjjanam mun na faa dem te du am doom. nee na papa ji daan ne ko dina am doom, l'essentiel mooy diw
mi doomam bëgg sama doom damay may doomam bi sama doom parce que nag ñun suñu famille dañoo signé benn affaire suñu biir la ñu sëylante waaw comme suñu biir la ñuy sëylante nag bu fa bàjjanam sëyee tas du tee man ma yëkkati sama doom may ko wujju peccoor ga bàjjanam boobu doomam loolu man duma ko bañ nee na nag wax dëgg fa yàlla bi nga xamee ne bàjjanam loolu toq na ci noppam nee na bàjjanam daa di laal weer bi daan ne moom mii di jarbaatam du dugg ci kër googu ndax kër googu bi mu fa amulee doom pendant 17 ans traité nañ ko de tous les noms te wujju peccoor gaam boobu nga xam ne moo jiitu ci kër gi moom la ñu nar a fas yéenee jël jarbaatam bi may ko doomu wujju peccoor gaam boobu nee na wujju peccoor gaam boobu kenn gënu koo bon ndax nee na kooku moo fa jiitu moo doon délégué yeneen wujju peccoor gaam yi pour ñu gaaruwaale ko won ne ko amul doom ci kër gi wala temps en temps moom sax moo doon délégué ñuy bale ay mbalit di ko sotti ci li nga xamante ne moo di néegam nee na nag xale bu jigéen bi nga xam ne moo jottal histoire bi nee na bàjjan bi mu ko yégee nag bàjjan bi na ne ko foofu doo fa sëy ñooñu liñ ma woon xalaatuma ngay dem foofu di sëy ak sama doom bu wujju peccoor ga bu bon boobu nga xam ne lu ne wax na ma ko ci àddina nee na nag bi nga xamee ne bàjjan bi wax na ko loolu nee na papa ji nag daal di koy wax li nga xamante ne loolu la maamam waxoon bàjjanam nee na papa ji ne ko sëy bii danga ciy dugg par A ou par B soo ci duggul ma dogoog yow àddina ak àllaaxira nee na bàjjen bi tamit daan ne ko sa papa bu la naree force dugal la ci sëy bi buubal say bagage nga fekk si ma sama kër man dinaa la fat toppatoo la ba yàlla def nga gis keneen nga daal di ciy dugg léegi nag xale bu jigéen bi lii moo tax mu indi nettali bi émission nettali mbokku internet di pour ngeen jox ko conseil ak xalaat mu leen di laaj ndax moom dafa war a dem sëyi ca kër ga bàjjanam doon sëy ca doombu wujju peccoor ga bàjjanam bi nga xam ne dafa sonaloon bàjjanam ndax mu dem goroolee kooku te bu ëllëgee bu ko fa yàlla nattoo bu fa amul doom ndax duñ ko sonal comme nu ñu sonalee woon bàjjanam wala mu daal di dégg waxi bàjjan bi dem dëkk ak bàjjan bi daal di dem toog foofu ba ñu dugg ci sëy bi nee na daal actuellement nii yéen mbokku internet yi yéen lay déglu seen xalaat ak seeni conseil ndax day dégg ndigalu papaam mu dem dugg ci famille boobu nga xamante ne sonaloon nañu bàjjanam surtout ki mu nar a dooni goroom kooku wujju peccoor ga bàjjanam la woon te dafa sonaloon bàjjanam ndax mu dem duggi gorogle kooku wala déet wala tamit mu daal di bañ a dégg li papaam wax mu dem a fekki bàjjanam ba yàlla may ko fa beneen jëkkër mu toog fa dem sëy en tout cas xale bu jigéen bi 17 ans la am mi ngi nekk collège mi ngi wax nag ngeen a jàppale ko wala sax muy doog a débuter lycée en tout cas daal li mu ci wax rek mooy ngeen jox ko conseil ndax nag actuellement nii jaaxle na torop ba fu jaaxle yam kanta bàjjen bi moom nee na ko sëy boobu bu ci dugg ndax sama wujju peccoor ga boobu moo gën a bon amul lu ma daawul wax ndax ñàkku doom bu ma ñàkkoon doom imagineel tey ji nga nekk goroom boo nekkee goroom mun na am en biñ ma enoon sax ñu daal di la koy sippi ndax xam nañ ne sama jarbaat nga xale bi jigéen bi nag am 17 ans te jottali histoire bàjjanam bi actuellement ni loolu mooy problème ndax mbokku internet yi nee na ndax mu dégg waxi baayam ndax baay ji da ko menacé boo duggul ci sëy bi dinaa dogoog yow wala mu dégg waxi bàjjan bi nga xamante ne sëy na fa daj fa lu ne mu dem fekk bàjjanam ba gis beneen jëkkër daal di ciy sëy en tout cas daal ginnaaw yàlla yaakaar leen pour ngeen conseiller ko ban décision la ci war a jël en tout cas lu ci mënti nekk mbokku internet di ma bàyyi leen ngeen conseil xale bu jigéen bi waaye takk na suuf daal xaw ma papa ji dafa mere bàjjan bi tax mu bëgg a venger wu maye fa doom ji ndax li mu ne bàjjan bi doo dugg ci tëgg bi bàjjan bi fipp dugg ci tëgg bi te bàjjan bi aussi li mu wax tamit xaw na nekk dëgg ndax nag gis ngeen ba mu sëyee ci ay mbokkam dañ ko sonaloon toroxal ko sonal ko ndax amoo ay doom te doom yàlla moo koy joxe te fekk na sax ne du moom mooy problème bi jëkkëram ji mooy problème gis ngeen ba muy ñëw di ñaxtu papaam dane ko doo ca toog magam bu góor bi wax jooju la bëgg a jël ne ko doo sëy ak tëgg bi nee na nag bu fekkee mbokk gi ñoom dañ lay forcer ci mbokk te mbokk gi duñ la téye nga bëgg a dugg ci jàmbur ñu naan la ay du suñu xeet te jàmbur yooyu tey ñoo lay téye bu rafet nee na nag moom wax dëgg fa yàlla loolu jaaxal na ko mbokku internet yi nag conseil leen xale bu jigéen bi ban décision la ci war a jël ndax man xaw ma actuellement nii ban décision la war a jël ndax jaxasoo na entre papaam la ak bàjjanam te papa ji booy seet ba ci biir dafa mel
ni day venger wu ndax le fait que mu tere bàjjan bi bu mu sëy ca waa ji mu amal ay doom bàjjan bi ne ko damay sëyi ci ki ma amal ay doom ndax naka moom la yàlla dogal ma jural ko doom kon ci moom laay sëyi ndax looloo tax papay xale bu jigéen bi di venger wu bëgg a jël xale bu jigéen bi may ko doomu wujju peccoor ga rakkam bu jigéen bi nga xam ne coono bu ne teg na ko rakkam bu jigéen bi ay ca mu ngi noonu mbokku internet di lépp lu ngeen ci conseiller ndaw si rek ngeen daal di ko ci conseiller ndax looloo tax mu raconté jaar-jaaru bàjjanam te ci kër googu nag lañ ko fas yéene dugal ci wujju peccoor ga bàjjanam bu sonaloon bàjjanam la ñu bëgg may ko doomam mu dem goroole ak moom ndax mu dugg ci wala déet lu ci mënti ne nee na mi ngi yaakaar yàlla yaakaar leen ci ay conseil ngeen daal di ko ciy jox ay conseil yu baax a baax ay ca mi ngi noonu di jaajëfal xale bu jigéen bi moom dafa dañ koo nar a teel a dugal ci sëy sax 17 ans xale la mais yàlla na ko yàlla jàppale beneen bi aussi kii di bàjjanam bi comme yàlla may na ko njaboot rek alhamdulilah li ci des nag amul importance ay géer a ki tëgg géwél a ki géer yooyu yëpp ay deuxième la en tout cas daal na nekk jullit comme yow nga nekk jullit comme moom ngeen sëy ñaan yàlla seen njaboot daa di barkeel te it yàlla gis nga destin bi mu traceel ndaw si fii la dogal njabootam fee mbokkam la ñoo bokk benn deret sëy nañu 17 ans amuñu doom fi ko yàlla tudd nag wax dëgg fa yàlla kenn mënu ci dara ndax waa ji amaana bu ko ëmbalul woon sax dina ko ragal a takk ndax day foog ne bu ko takkee du am doom waaye gis nga ëmb bee tax waa ji gën a sawar xam ne kii dina ko jural ay doom ba tey am nañu ñeenti doom ba daal di am ay seex te xam ngeen ne nag wax dëgg fa yàlla fu doom juddu rek yàlla dafa ni ko tubaab di waxee dafa bénir couple boobu yàlla nag li ci des ñu bàyyi koog yàlla comme parfois ni ñuy waxee doom yi judduwul ci loolu moom mbiru yàlla la du suñu ay jugement l'essentiel daal mooy xale yi moom yàlla def na foofu la ñu war a juddoo nañ fa yàlla na leen yàlla taxaw ba def leen ay mag ba ñu mën a jàppale seeni ay waajur xam nga ne seen papa ji dem ba am 53 ans de découragé woon na ci àddina mais yàlla moom léppam nii la yàlla rek mooy buur te lu mu décidé kenn mënu ci dara ay ca mi ngi noonu li ci des ngeen conseiller xale bu jigéen bi ndax day déggal papa ji wala bàjjen bi ndax actuellement nii jaaxle na yàlla baax na mun na am goro yi changé kanta goro bàjjenam bi kooku moom gaañu na léegi kër ga wujju peccoor gaam yi rek a fa des ak wujju peccoor gaam bu mag bi nga xam ne moom la doomam tey dem ba bëgg jërbaatam bi ay ca lu ci mënti ne ngeen conseil xale bu jigéen bi ndax insisté na nag pour ngeen wax ko ban situation la war a accepter déggal papa ji wala mu déggal bàjjen bi ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax waaye jaajëfal tamit Soda Marème mi nga xamante ne moom la xale bi indi histoire am ci moom pour mu jàllaleel ko te it Soda ñu lay jaajëfal bu baax a baax ndax nag ni ngay encourager internautes yi pour ñu indi fi seeni nettali di leen rassurer wax dëgg fa yàlla loolu kontaan nañ ci bu baax a baax yàlla na la yàlla defal jàmm defal la xéewal defal la tawféex ba lépp loo yootu rek nga daal di koy jot parce que nag li ngay def nii yombul wax dëgg fa yàlla gis benn émission di ko partager di conseiller nit ñi nañ fi indi seeni xalaat nañ fi indi seeni histoire vraiment loolu li may wax rek ku soxor mënu ko ku iñaan mënu ko te Soda yow ku dégg ni ngay waxee xam ne borom mbaax nga ndax nag ni ngay sonnee ci nit ñi pour ñuy partager seeni problème ak di leen encourager yàlla na la yàlla defal jàmm defal la tawféex kontaan nañu bu baax a baax merci beaucoup di jaajëfal internet yi nga xamante ne saa su ne ñoom tamit ñu ngi bàyyi xel émission nettali ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop Elas Thiam Atlanta Cheikh Thiam kii di Ismaïla Fall Wakam waaye nuyu tamit Cheikh Cissé fële ca Belgique nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bi Noura Sène waaye nuyu Abdourahmane Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax gis naa commentaire bi merci beaucoup ñun ñoo lay gën a bég en tout cas bu ñu sañoon ñëpp la ñuy nuyu waaye parfois nag xam ngeen ne rek liy duuf ci nag bi du xëj ci cin bi di nuyu Jaaga Faye borom kaasu café bi du nuyu internet yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn en tout cas képp kuy bàyyi sa commentaire rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax moo xam nga dégg sa tur ak ñàkk koo dégg da ngeen di dawal compréhension rek parfois situation yi mooy seere ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café